population du département de Mbour, retenez, notez et surtout mentionnez, les Frères Unis organisent un très grand dîner de gala le dimanche 14 août 2022 à partir de 21h au foyer Sainte-Marthe de Mbour. Une seule date, un seul événement. Ñu andi ceeg les Frères Unis. Dîner de gala sargal Mama Marie di ci invité tout le département de Mbour, de l'est à l'ouest, du nord au sud. Mbokki Nianing, mbokki Joal, mbokki Saly, waa Somone fàttewuma leen. Benn date rek la, benn événement rek la. Dîner de gala sargal Mama Marie ñu andi ceeg les Frères Unis au foyer Sainte-Marthe de Mbour. Entrée couple 10 000 francs, individuel 5 000 francs. Un dîner de gala riche en son et lumière. Nekkaale un moment de retrouvailles ngay toog ci sa table ndànk ànd ak ki la neex ngeen di reer. Ñu leen di proposer spectacle bu inédit. Ma ne kenn mooy invité d'honneur bi ñu ne ma Urbain Nassalan. Et comme ni ñu koy waxee la surprise a ses plaisirs. Ngeen mën faa fekk artistes yu bari ñu ñëw def prestation avec beaucoup d'invités surpris. Le dimanche 14 août 2022 à partir de 21h au foyer Sainte-Marthe de Mbour, un spécial dîner de gala sargal Mama Marie. Yéen ñi bëgg gaaw jënd seen billet wala ngeen def seen réservation, point de vente yi mooy foyer Sainte-Marthe Mado Diouf nga mën koo woo ci 77 125 74 78. Saint-André Yvonne Ndong ma nga fa di leen xaar ci 77 705 92 92. ba tey Saint-André Elisa Ngom mi ngi leen di xaar ci 77 204 28 69. Sainte-Élisabeth Dobas mi ngi leen fay xaar ci 77 165 11 48. ba tey Sainte-Élisabeth Anne-Marie Nabou Koli mi ngi leen di xaar ci 78 609 38 85. Sacré-Cœur de Mbour Damien mi ngi leen di xaar ci 77 458 14 32. loolu mooy point de vente yi ngeen mën a amee seen ticket ñu ànd ci ak les Frères Unis, un grand dîner de gala sargal Mama Marie, un rendez-vous à ne rater sous aucun prétexte.